déglooti leen ma Sénégal góor ak jigéen na ngeen ma baal gëjoon na ma waxe ci xaal tey nag dama gaañu ci xol. jërë ngeen jëf mbokk yi biir réew mi ak bitim réew asalaamaaleykum seen mbokk Mame Modou Seye dellu si ci plateau bi di leen nuyu di leen ziara bu baax a baax di gën di am mbégte ak kontaan ci yéen ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak seen site internet bi lay di Ngéye Tagga TV di gën di sàkku ci yéen ngeen gën fee abonné ngir ngeen di am lépp li fay bàyyi ko mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax waxtaan wi nag ñu ci ànd ak Babacar Sall ci wàllug laaj yi lay fare dalal suñu gan gi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ba gàddu bitiw di Serigne Mor Touré di rakk ci jëwriñ Serigne Khadim Touré liñ fas yéene waxtaan nag mooy bés bu am solo boo xam ne ñoo ngi koy amal ci at mu nekk di bésu sant Serigne Saliou Mbacké ren jile ñu jàpp ko le 31 décembre 2019 ci gàddu bitiw ñu fas yéene waxtaane bés boobu mu amal ci ay kaddu yu woote di ci woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi di ñu dellu siwaatal itam ci bés boobu bañ ko dalee amal ak léegi waaye ren ji itam ni nga xam ne rek noonu lañ koy waajalee niñ ko fas yéene amale ci dundal bés bi ci jaamu yàlla kon nag mbokk yi ñu bàyyi rek suñu gan mu daal di nuyoo di Serigne Mor Touré asalaamaaleykum maa ngi lay ziare bu baax ginnaaw bi ma rafetloo teewaay bi fii. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sëñ Mame Mor ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow mi nga xamante ni yaa ñu dalal ci émission bi di ziar bu baax a baax suñu xarit. Babacar Mbaye mi nga xamante ni moom aussi moom lañ doon déggool ba lépp yemb di bàyyi xel aussi ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel li nga xamante ni mooy émission bi. jërëjëf sëñ Mor ci nuyoo bi ñu dellu di la fay di la dalal jàmm bu baax a baax fi la ci jotaay bi Babacar maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax ma bàyyi la nga nuyoo. jërëjëf Mame Mor ñoo ngi lay fay nuyoo waaye di fay nuyoo suñu gan gi nga xam si mooy. fara ci tontu tey muy Serigne Mor Touré di rakk ci jëwriñ Khadim Touré mi nga xam ni ci diggalam la fi teewe di nuyu mboolem mbokk yi nga xam si rek ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi di Ngéye Tagga TV la première chaîne digitale de la commune de Ngandiouf waaye di nuyuwaale mboolem ñi nga xam si mooy mbokk yi nga xam si ñoom ñoo fare fële nga xam ni mooy gàddu bitiw nga xam ni ñu ngi waajal bis bu am solo boobu ngay muy 31 décembre di cant Serigne Saliou xëy na bu duggee ba ci biir waxtaan Serigne Mor dina ci gën a indi ay leeral fi bis bi sosoo ak fi nga xam si foofu lañ tollu tey ak ni ñu koy waajalee kon Mame Mor yi bisimilah. jërëjëf Babacar Sall ci nuyoo bu matale bi ni ci am mbégte mu yaatu comme ni nga ko waxee ci waxtaan wi incha allah sëñ Mor dañuy xamale bu baax ak bés bu màgg bu tedd boobu bi la nga xam ni ñoo ngi koy amal si Touba gàddu bitiw ci at mu nekk sëñ Mor laaj bu njëkk rek mooy bés bile ngeen daamali sant Serigne Saliou Mbacké ci man at ngeen ko commencé ak ndigal li tamit ci kan ngeen ko jëlee wala yéen a daje rek gis ni bés bi war na ngir taxawal ko di ko dundal ci at mu nekk rek ngeen taxawal bés bi wala déet. jërëjëf sëñ Mame Mor ñu ngi rafetlu sa laaj di la xamal ni cant gi nga xamante ni moom la ñuy màggal saa bu 31 décembre jotee ca foofee ca Touba gàddu bitiw ñu koy màggale jëmm ju sell ji di Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu mi ngi ko commencé màggal boobaak léegi def na ñeenti édition bi ñu ko commencé tuddee cant Serigne Saliou di ko màggal ndax daayira bi nga xamante ni moom moo koy màggal muy daayira al muxlisina wala muxlisaati moom jëmmi Serigne Saliou jooju moo ko tuddaloon boppam tuddee ko al muxlisina wala muxlisaati muy dox ba tey suñuy mag yoroon ko suñuy tonton ba tey jii muy dox ba yegg ci suñuy loxo ak suñuy rakk looloo waral bi nga xamante ne Serigne Saliou làqu na ñu commencé di màggal bis bi tuddee ko cantu Serigne Saliou loolu moo waral tey cant ga di am foofee ca gàddu bitiw saa bu 31 décembre jotee ñu duppee ko ci jëmm ju sell jooju di sëñ Saliou. kon daal daayira bi nga xam ne moom mooy amal bés bi di al muxlisiina wala muxlisaati Serigne Saliou Mbacké moo leen joxoon tur wi gannaaw bi nga xam ne bàyyi ko na fi itam dëkkaale jàkk boromam ngeen daal di taxawal bés bi ngeen di ko ci sant bu baax mu nekk lu am solo tamit Babacar Sall. jërëjëfati Baye Mor Touré ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko. wax nga ko ni ba ngeen tàmbalee ñaan ngi di ko def cant Serigne Saliou ak léegi toll na ci ñeenti at ndax maanaam année bi ngeen ko njëkk a def da ngeen a togg ay café jàng ay xasida ñaan
wala da ngeen ni ngeen koy waajale ren ji noonu ngeen ko doon waajale ca départ ba kon sëñ Mor loolu bëggoon nañ nga indi ñu ci ay leeral. waaw sëñ Babacar maanaam mbir mi daal daanaka moom da ngay sabablu waaye mooy sottil boppam ndax mbir mi bañ koy soog a tàmbali comme li ma la wax rek tout tànk yu jigéen yi ñoo doon dajale seeni weccet jëm cee def café daal di ñëw ba ci ñun ni ñu kat dañoo bëgg ngeen ñëw barkeelu ñu ci màggaluk Serigne Saliou ji nga xamante ni mooy jëmmal bis ba mu làqu woon ñu bu ko defee buñ jàngee séddale ay tàngal ak café daal di yiwi mbooloo mi ku nekk dem léegi nag ci ginnaaw bi ni def loolu ak liñ naan tànki Serigne Saliou amul Serigne Saliou amul tànki ginnaaw tànki kanam la am saa bu at mi ñëwee nga gis ci ak yokkute ci lañ mujj daal di toogee nag waxtaan daal ni est-ce que duñ gën a yaatal mbir mi ci biir loolu ci lañ waxtaanaatee gën koo yaatal ba nga xamante ni dañoo commencé teg maanaam li nga xamante ne mooy ay cotisation ak ay barkeelu yi nga xamante ni ñëpp ñi bokkoon ci daayira bi ñoom lañ jagleeloon cotisation yi ñu koy def pour ñu mën a jëmmal bés bi. kon daal bés bi noonu ngeen ko doore woon ci tàngal café jàng xasida yéen a yool bi Serigne Saliou Mbacké at yi ci toppee it yokkute am ci bu baax a baax ren it noonu la fay demee comme ni nga ko waxee rek Serigne bi amul tànki ginnaaw yu kanam la am ci wàllu dundal bés bi ci at yi nu muy demee. waaw ci wàllum dundal bés bi gis nañ ni yokkute am na ci bu baax a baax ndax ca ndorteel la comme dañ daan dajaloo rek jàng daal di ñaan xéwlu suñu café ku nekk dellu ci yitte ñu dem ba jëmmi jamono mu yokk ba nga xamante ni bu guddi gi ñëwee dëkk bi yëpp dana ñëw teewe ko ñu dem ba nga xamante ni yokkute na ba bu bés bi ñëwee ñëpp ñi nga xamante ni ay soppee lan yu wër ca gox ba dëkkaan yi ak ñëpp ñi nga xamante ni soppee Gadou Bidou lan rawatina waa Touba ñëpp ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy safoo Serigne Saliou dañuy bàyyeeku bàyyi seen yitte ñëw foofu ñu màggalandoo guddi gi kon jàpp naa ne ci wàllu mobilisation yokkute am na ci. bu fekkee ci wàllu bernde dan daan def bu bis bi ñëwee buñ koy màggal ñi nga xamante ni ñooy taxaw guddi yi mooy wàllum jàngkat yi ak ñooñu lañ daan defali teraanga waaye ci màggug Serigne Saliou ak ndimbalam ñu dem ba nga xamante ni bu bis bi ñëwee dañuy dem ca digg penc ma daal di def li nga xamante ni mooy ay bernde bu ko defee ñu mën cee jox ñi nga xamante ni ñoo fa teew si muy gan ñi ak ñëpp ñi nga xamante ni teew si nañ bés ba mu yaatu loolu teraanga yi moo xam ci wàllum naan wala lekk wala lu mu mënti doon donc loolu moom gis nañ ci yokkute boobu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mor leeral yooyu am na solo bëggoon na nit nga ñëwal ñu ci programme bis bi ndax ci suba gi lay tàmbali wala ci ngoon gi wala day fanaan wala ak yan jàngkat ñoom ñooy ñëw foofu bëggoon na daal nga ñëwalaat ñu ci programme bi ndax it cérémonie officielle dina fa am wala déet bëggoon na daal nga ñëw ñu ci programme bi nu muy tëddee. jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf wàllum programme bi daanaka day door ci bu nu yeewoo ci suba teel gi ndax dinañ def li nga xamante ni mooy wàccee kaamil njàngum alxuraan kilifa yi nga xamante ni ñoo féete ci gox ba yépp di jànkati alxuraan ñoom la ñuy mobiliser ñu wàcceel ñu ay kaamil buñ paree ndékki bëccëg jot ñu waajal xéewal yi añ buñ jullee tisbaar ba pare daal di jublu ci li nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi nga xamante ni moom la ñuy amal muy lu am solo loolu ci bés bi bu guddi gaa ci la ñuy teg programme bi nga xamante ni dina am waxtaan boo xoolee at yi passé yëpp sëñ Modou Mamour Amar moo ko mujj waxtaane ginnaaw ba ko sëñ Gana Messere commencé ak ku ci mel ni sëñ Serif Thiaw bu Kul Thiaw moo njëkkoon a commencé waxtaan wi ci biñ ko wéyalee ci lañ mujj di woo ki nga xamante ni mooy sëñ Gana Messere waxtaan si na ko fii ñaari at sëriñ Modou Mamour Amar moo ko fi mujjee waxtaan si daaw ren jiit moom lañ fas yéene ni moo koy waxtaan si waat bu guddi ga wéyee ci la ñuy amal li nga xamante ni mooy njàngum kuréel mi bu njàngum kuréel mi pare ñaari jànkat yi nga xamante ni moom daanaka dañoo bokk ci daayira bi waaye dootuñu ay jànkat kese ci dëkk ba ndax ay doom lan fa lépp lan fa muy Serigne Gora Seck bu ndànd ak Serigne Makka Ñang bu njaxeer ñoom ñooy fanaanoo guddi gi. mais bëggoon naa nga ñëw ci cérémonie officielle bi ndax cérémonie officielle bi maam lu ngeen baaxoo daan def la wala tey jii dañoo gis ni kat Gadou Bidou am na lu mu war a waxtaanee lu bëri loo xam si ci jëm ci biir Gadou Bidou ak doomi Gadou Bidou
tax maanaam ñu ñëw ci cérémonie officielle bëggoon naa la nga gën ñoo leeral ci cérémonie officielle bi ak ni ñu ko nar a defee. jërëjëf sëñ Mbaye ci laaj bi am na solo loolu cérémonie officielle boo xoolee éditions yi yéen doon njëkk a organisé doonu ci woon am waaye ginnaaw dañoo doxal ba bés bi mujj dayoo wi dépassé fa nga xamante ni fa lañ ko foogoon ba am doole loolu moo waral ñu daal di ci dugal li nga xamante ni mooy cérémonie officielle bi. te ci biir cérémonie officielle bi ñi nga xamante ni mooy kilifa yi nga xamante ni kilifa yi diine yi fa teew ak kilifa aada yi ci la ñu mën a teewloo bu ko defee ñu daal di mën a def waxtaan yi nga xamante ni mooy poj yi gën a am solo ci bés bi. boo xoolee édition yi njëkk daawul am waaye ñaar yi mujj dañoo def cérémonie officielle yi nga xamante ni maa ngi ko ci mujj fàttaliku mooy waxtaan nañ fa lu jokk ak mbokk waxtaan nañ fa ci jëmmi Serigne Saliou ji. te édition yi di ñëw aussi programme nañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy doxal suñu localité ak li nga xamante ni buñ ko jàppee dina tax suñu bés bi gën a yemb gën a am doole looloo waral cérémonie officielle bi ñu daal di koy dugal ci li nga xamante ni mooy programme bi daanaka li ci ëpp solo ci programme bi cérémonie officielle bi da cee bokk. déglooti leen ma Sénégal góor ak jigéen na ngeen ma baal gëjoon na ma waxe ci xaal tey nag dama gaañu ci xol